ay junniy sujjóot yéen sama mbokk yi benn misaal bu am doole ba ma leen bëgg a jox su ma siy xalaat sax sama yaram day daw ndax xam ngeen ni doomu aadama yi ci àddina waxngal këpp ci jamono ji léegi lañ ëpp fuuf te tamit li mu jullit yi sujjóot ngir yàlla léegi la gën a bari ba àdduna sosoo ba tey maa ngi leen di xamal lii bu leen mës a xàddi ci yërmande yàlla diine yàlla ji dafa leer te dëgër waaw dañuy am ay jafe-jafe di ko lijjanti ci kàttanu yàlla dinañ am ay waaye bu leen xàddi dinañ am ay xaajaloo baa di ñàkk ànd waaye ci kàttanu yàlla suñu saxee di fàttali nit ñi suñuy wareef ci ku nekk ci ñun di waxante ak teggin di tontu ak yar ci mbir yi dëgëree wala muy demee nuñ ko bëggeewulee kon su boobaa ci diine ji lañuy sukkandiku yaakaar war naa mën a am xool leen jàkka yi sama mbokk yi bëgg naa leen xamal jàkka yi fees nañ dell ndax loolu du firnde ni ñoo ngi jokk ci yàlla lu tax xàddi lii mooy këru yàlla ñoo ngi dëpp suñuy jë ci suuf ngir mbëggeelu yàlla maa ngi dëpp sama jë ci suuf saa su ne incha allah ngir mbëggeelu yàlla subhanahu wa taala du benn yoon rek waaye ay yooni yoon te nga xam ne njabarkat yi ci jamono yonent Musaa alayhi salaam duñu woon ay nit yu baax waaye bi ñu wëlbatikoo ci diine ji daldi sujjóot du ñaar benn sujjóot ngir yàlla subhanahu wa taala nee na dinañ leen faxasal seeni bàkkaar te dinañ leen jox aljana su dee sujjóot mën naa raxas lépp liñ doon def kon sama mbokk yi ñoo ngi def ay junniy sujjóot yàlla ci yàlla nangu sax benn amiin defal ñu ko ñun ñépp bég leen yaakaar am na yàlla mooy buur biy jéggale yàlla mooy borom yërmande yàlla mooy kiy jéggale mooy borom baax nañu jàng di ànd ak dal ci lépp luy xew